لي سفاها مدير المدرسة لغير علم الخير بلا يعجز سجدت لدى أخاتب سجدت لدى يا المجاهد أقاتب بذا إذا كان يلازم صور الرسول الله إذا قال المنى وكان زفرت وباللا أمد وجد لمن أخجل الياخوان كما كان ينفس سلامي جلاه الوان لدى البحر لا الخال الذي قلبه ترابي ما رجاء وكلا بما بغال فلندد وإيقال لمرون وكلا بما بغال سماء الذي ينوى يا وبيلنا وبالبر سلام الذي ينوى لما يجرم روح salaamaaleykum mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay Khelcom 2024 Daaru Salaam Maodo Mouride di wéyale li nga xamante ne moom mooy liggéey bi ci ndigalu sëñ Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou ñu koy ñaanal yàlla mu yàgg fi loolu te ànd ak wér liggéey bi nag am solo loolu démb mbooloo mi foo ko natt rek weesu na ko diggante Khelcom ba fii nga xamante ne moom mooy Daaru Salaam Maodo Mouride mbokki taalibe yi fu ne la ñu jóge fasantikoo ci réew mi ñëw ngir fas yéene liggéey ci toolu Khelcom yi ngir daal di wéyale liggéey bi nga xamante ni ku tedd ki moom Serigne Saliou Mbacke du suñu yaakaar tey ak ëllëg moom moo ko tàmbali woon ba tey ñu koy continuer ànd ko ak njabootam gi waaye ñu taxaw ak kilifa goo xamante ni ni ngi def liggéey bu am solo ci yoon wi muy ab ndongo tarbiya waaye nag ñoom ginnaaw bi ñu jàngee ba sëriñ bi ñaanal leen ñu dem si seen i liggéey ak seen i kër bu liggéey bi jotee dañuy ñëwaat fas yéene continuer kóllëre googu ñu siy def liggéey bu am solo muy sëñ Fallou Ndiaye dongo tarbiya daal di yor li nga xamante ni moom mooy wàllum finance bi ci daara ji alors sa première impression par rapport ak mbooloo mu bari mi ginnaaw boo nuyoo mbokk taalibe yi loolu bëgg naa nga jox ma ci li nga xamante ni moom mooy sa xalaat ak li ko waral. jërëjëf sëñ Gallo ñoo ngi lay nuyu tey siyaare mbokki taalibe yi nga àndal yëpp
waaye santaat sëriñ bi ci tawféex ji mu ñu defal ñu bokk ci moom. jiital la ñu baaxoo jiital muy ñaanal suñu sang ba sëriñ Saalih suñ borom dolli koy ngërëm ak i leer taasuñ ci barkeem te yàggal fi njaboot gi. noonu la ñuy ñaanale it sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak mboolem njabootuk sëriñ Saliou Mbacké gépp. ñu santaat sëriñ bi ci tawféex ji ñu am ci teewewaat liggéey bii nga xamee ne teewe woon nañu ko daaw ñaanoon sëriñ bi suñ borom dimbale ñu ci barkib sëriñ bi ñu teewaat fi ren jii dimbalee nañu ko ñu di ko santaat ci loolu te di ko ñaan ci baaxub sëriñ bi ak ndimbalam ñu teewe ko ay at yu bari lool te suñ borom dolli ñu ndimbal. day mel ni nag liggéey bi maa ngi koy xool boo jógee Touba démb da ngay yëg ne embouteillage bi ngay dund ci màggal daanaka ngay dund ba agsi Xelkom ba jeexal ko tàkk door a tege ci yoon wi jëm si Daaru Salaam gii ñu nekk tey mu nekk suñu digganteeg Xelkom toll ci 85 kilomètres waaye boo ñëwee it la nga gisoon Xelkom daanaka ngay gisaat fii loolu di tekki ne Serigne Saliou ci ndaw ñim nekkoon di liggéey ci ñoom ndaw ñooñu ñoo màgg tey war koo fay seen yéene jooju nga xam ne amoon nañu ko ci moom. loolu laa njëkk a jàngatee ci liggéey bii maa ngi koy wax démb ki ma àndaloon ma ne ko boo xoolee mbooloo mi da lay jaaxal waaye da ngay xam ne liggéeyub Serigne Saliou bi mu doon jëmbat ci gone yi moo jebbi tey jii moo waral tey waaw jéggi dayo gi du dara lu dul nit ñi ni ñu toll ci sëriñ bi ni sëriñ bi toll ci seeni xol ndax noonu it la sëriñ bi tolloon ci ñoom sëriñ bi daa am yéene ju mu amoon ne ci muy liggéeyal Serigne Touba ci ndaw yi. tey kenn ku ci nekk bi fi sëriñ bi di nekk ñii dañoo yëkkati woon seeni doom jox ko ñii te engagé woon dem fa ñii toogoon def seen yéeni ju rëy ci dem te mënuñoo dem tey jii nag yàlla def na ñenn ci njaboot ga bu ñu koy wax ñiñ doon wax tuut tànk nga xam ne matuñ woon a dal tey jii màgg nañ te dañoo judduwaale ak bëgg sëriñ Saliou kon day mel ni lii ñu gis ni ab tàmbali la rek waaye laalewul dara ak li ci suñ kanam ci kanam liggéey bi te it ñoo xam ne Sëñ Gallo béréb bii Serigne Touba ko moom Serigne Touba nag bérébam yii mu am Serigne Saliou waxoon nañu ne tool yi Serigne Touba la kon day mel ni képp koo xamee ne yaa ngi yaakaar Serigne Touba xam nga ne bis bu set am nga foo mën a jariñoo ci Serigne Touba mooy tool yii te it yaakaar Serigne Touba yomb na waaye nag liggéeyal ko yombut te liggéeyal ko bi ci gën a wér te gën a wóor te gën a mën a jariñu taalibe mooy lii ñu koy defal muy aw ñaq ndax bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati la wax xidma la jiital muy liggéey kon bu ñu amee taw feexi tool bii ni mu toll ak li fi borom def ñu ñëw di ci barkeelu ci liggéey bi deseelatuñu sëriñ bi deseelatuñu dara kon nag li ñuy ñaan rek mooy yéene ji ñu ci am ak bëgg gi ba tax ñu fee ñëw barkeem ndigal loolu yàlla na wàcc ci mboolem taalibe bi yëpp nga xamee ne ñi ngi fi ak ñi yéene te ñëwuñu ci barkeem sëriñ Saliou. allahumma amiin sëñ Fallou ndongo tarbiya organisation bu doy waar la ñuy def organisation bi secret organisation bi lan la. waaw xam nga liggéeyal Serigne Touba daa jëfewut mi ngi aju rek ci bëgg gi nga xamee ne moom la taalibe bi am ak pas-pas bi muy am bu jëmee jëmam la ca des moom moo ko cay fekk seen dimbalam boo gisee saabu yi ni ñu koy dajalee indi ko ci daara yi saabu yi doonut loo xam ne dañu ko def rek ngir dañ koo bëgg a def waaye dañu fay nekkoon ci béréb bi gimbi ko fi doon fi ay tut tànk xam aajo ji mu doonoon ci daara ji ñun ñu ñëpp ñu nattal suñ bopp ne sëriñ bi lu ne lañ ko daan indil waaye aaju jooju day am ci biir daara ji loolaa taxoon bi ñu wàccee ñu ne nañ ci sàkku bëgguk sëriñ bi yàlla dimbali ñu it bañ ko yóbboo ñu daje ci ak bëgguk sëriñ bi ndax moo ñu wax ci làmmiñam ne ñu kenn defalu ma lu mu ko gënal teg ci ne bu ma sañoon la fay dem lépp yéen a ko fay yóbbu kon bu ñu amee tawféex yi liggéeyal sëriñ bi ci wet googu amuñu lu dul santaat sëriñ bi ci wàllu googu day mel ni bu ñu xoolee ci Xelkom ji itam boo xoolee li ngay gis ab organisation nag day mel ni ku xam sëñ Saliou xam nga ko organisation defe naa ne ku xool daara yi ni mu toll te daara yi njëkkut ci mbiram ñun ñëpp xam nañu ne got ak xabbaan ak yi ko jiitu yëpp daara joo ci dem béréb ba na nga ko gisee boo ñëwee Xelkom noonu ngay gisewaat béréb bi koo xamee ne bàyyi na fi lu ëpp 20 daara ak juróom te it benn bu ci ne ay téeméeri nit a ci newoon seen lépp war leen te sëriñ bi dara musta manqué du fajay manqué du dundey manqué du nangam loolu administration la te mu ko daan def ci loxo boppam loolu mooy wane ne organisation moom sëriñ Saliou ci jëmmi boppam day mel ni bi ko yàlla bindu looloo taxoon maanaam ab nos ak doxalin wu jaaru yoon ci adduna ak niñ koy tëree ba mu aw yoon
loolu sëñ Saliou way borom ku xool Xelkom gii nga xamee ne ni mu toll fukki daara ak juróom Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké ñëwaat yokkaat ci yeneeni daara nga xool nit ñi fi nekk boo ko doon natt tey sëñ Gallo da nga naan li fi nit di dépenser moom wutu ko ci mbay wutu ko ci dara lim jublu rek mooy nit ñi jariñu waaye organisation bi mu am ba téefi nit ñi nag ak ni mu demee ni mu toll te dara sooxiwut loolu moo lay wan ne tawféexal Serigne Touba la ak bëggu Serigne Touba gi muy doxal moo waral doxin bi demee nii bu ko defee ñun ñi nga xamee ne it ñun ñooy ay donga liggéey bi ñu nos ko teg ko ci suñu loxo jiital lañ ñu ci def ngir fu ñuy liggéeyale Serigne Saliou ñun ñoo ko war a def day mel ni kuy liggéeyale di Serigne Saliou ci kaw suuf si ñun ngay dimbale ndax ñun la Serigne bi sonne ci ñun guddi ak bëccëg am na ci ñoo xam ne dañ ko bëgg rek waaye manees naa wax ne Serigne bi sonnut ci ñoom ci yar leen mbaa jàngal leen mbaa nangam ñun nag dañoo sëñ te def lenn lu bokkut ak liggéeyal Serigne Saliou kon ñun bu ñu jiitalee ci mbir la ñu ci war a def mooy xar ca suñu tànk tubéy ba mu demee ni ko Serigne bi bëggee ni ko Serigne bi bëggee mooy na sëñ Saliou nekk woon jël alali boppam def ci ña am tawféexi fekk ko ca loolu rek mooy waral lii bu ñu ko jëlee it li tax mu mel nii ndaje la koy doxal mooy li ñu dajale liggéey bi tax koo jot ñu delloowaat ko ci liggéey bi ndax defe naa ne bari na mbooloo yooyu gis wala doxin mu mel ni luy sooxee te kat ñàkk a bàyyi xel la tax a jóg liggéey ba rek ak nañ ko cay doxee loolu moo indi waaye boo nattee mbir mi gis ni mu toll jóge Xelkom jaar fa la nga fay gis boo ñëwee fi fekk ko fi nga war a xam ne benn doxin la woo xam ne sëriñ bi ci jëmmi boppam moo ko nosi noonu ñuy ñaan suñ borom mottali yéene yi ak mébét yi day mel ni tey fi ñu toll ci liggéey bi xaw naa xataay boo xam ne daanaka sax du ñu bëgg a développer li ñu bëgg a wax daanaka mënuñu ko ndax yi ñuy traversé yëpp ci suñu kanam waaw comme que yaa yor finance daanaka moom fi mu ne nii damay jéem waaye xam naa ne man moom taxaw nii taxumaa yombi noonu léegi nag kon ni ñuy def mooy suñ borom dimbale nañu ñi ngi ci liggéey bi sëriñ bi dimbale nañu ci li passé am nañu rafetuk njortu ci ne it li ci suñu kanam dinañu ci dimbale ñuy ñaan ci baaxub sëriñ beeku màggam yàlla nañu yàgg ànd liggéey bi santaat sëriñ bi sant it murid yi nga xamee ne wax dëgg yàlla dañuy dégg sëriñ bi bëgg ko jaaruñu fi nga ñu dégg rek ne lii kat numéro sàngam bii ku ci dugal nangam muy 77 143 21 21 ku bëgg a tàbbal sa liggéey na nga ko ca def ñu jox ko rek kenn ku ne di ci dugal sa liggéey loola it li muy tekki rek mooy xam ne sëñ Touba moom gëmmut nelawut te lu ko waaye jox àgg na kon nag ñoo ngi ñaan ci baaxub sëriñ bi yaakaar ji bëgg gi nga xamee ne murid yëpp am nañu ko ci liggéey bi yàlla nañu ci dajeeg tawféex jooju béréb bii ñu ne nag nga xam ne sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké nee na ku xam njariñ li fi nekk jar na dox ba agsi ronu garab yi dëppaat barkeb njariñ yooyu yàlla na wàcc ci kaw murid yëpp rawatina jullit yëpp barkeb Serigne Saliou Mbacké jaajëfati. waaye bala ngaa dem benn question bi muy mujjee tëjee muy si programme yi ba tey des na journée xasida yi ngeen war ko def ci janvier bi loolu aussi fan ngeen ci toll. waaw loolu nag moom fi mu ne moo ne ci suñu kanam maanaam tool bi moom ñi ngi fi nii ñi ngi jëri ñi ngi bàcc ñi ngi waaj a roñ ngooñ mi nii ndax dañoo bëgg sellaay bi sëriñ bi wax ñu defe ko niñ ko bëggee moo tax bëgguñu tàmbali am roñ am lu des ci am njëri te du demee ni mu war a demee looloo tax ñu bëgg a sellal liggéey bi bañ cee am genn yàkkamti fu ñu ci toll tey suba bu ñu xëyaatee dalaat fa waaye li ci suñu kanam nga xam ne ci la ñuy woo mbokki tali bi yëpp nag mooy bisub xasida bii ci suñu kanam dañu naan bisub xasida waaye bisub ñaan la bu ñuy defal Serigne Saliou laltaaye ko njàngum xasida ak alxuraan ak ay bernde muy loo xamee ne nag kenn ku nekk day mel ni lu la rëccoon ca Xelkom gi sax war nga koo mën a dabuwaat fii ci bokk ci liggéey bi ñu mooy Colobane lañ ko daan defee waaye at mii passé ñu ngi ko defe Masalik kon day mel ni ñi ngi jàppaat ne Masalik googu lañu ko fas yéenee defee muy loo xamee ne nag ku xam cosaan li dëgg da nga xam ne Masalik day wane ndamul Serigne Touba li nga xamee ne am na ko nag ci biir Ndakaaru gii ndax defe naa ne buñ daan wax jumaa ju mag ku dem Masalik da nga xam ne jumaa ju mag ji mooy ji kon nag foofee nga xamee ne bérébub Serigne Touba la fa la ñuy woote màggalal Serigne Saliou ci fàttaliku ko ci alxuraan ak xasida ak ñaanal ko ci ñaan gu waay man ak it togg ay bernde jox ko jaami yàlla yi comme ni mu ko bëggee woon ñu ñaan suñ borom dimbale ñu àgg ca ak jàmm suñ borom ni mu ñu dimbalee ci liggéey bii mu dimbalee nu ñu ci loolee te lépp nag delluwaat di ay ngërëm ak i teraanga ñeel suñ sang bu tedd ba Serigne Saliou jërëjëf jasakumullah alhamdulilah ba tey ñu ngi ci liggéey bi fi nga xamante ni moom mooy Daaru Salaam Maodo Mouride ñu fekk benn commission boo xamante ni commission bu am solo la ndax saa ñoom oto yi du ñu déplacé wu du ñu dem fenn muy commission gasoil ñu taxaw ak jëwriñ Mor Sam jëwriñ Xaadim ak jëwriñ Keba
fii nag fi la ñuy joxe séddale gasoil bi ñi ngi ko seq ak ku ñuy wax suñu jëwriñ Lamp Gueye moom nag xam naa daa teel a dem ci liggéey ba. organisation gasoil bi la ñu bëggoon a xam naka lay demee ndax oto yi nga xamante ni dañuy dugg ci àll bi di dem ci tool yi di yàpp ngooñ yeeg yooyu yëpp di ñëw ak ñi nga xam ne ñoo joxe ndox yooyu yëpp dañuy gis ni yéen a leen di séddale li nga xam moom mooy gasoil bi organisation gasoil bi ñaata la ak ñaata ngeen prévoir indiwaat ko fii. waaw jërëjëf sëñ bi ñi ngi am mbégte bu baax ci laaj bi waaw gasoil bi nag moom boo xoolee bu ñu jógee Ndakaaru dañoo fexe ba indi lu toll ci 2000 litres gasoil muy ñaari junniy litre gasoil lu teg juróom-ñetti fukki litre bu dee oto yi ndawit ñi nga xam ne am dañuy wër tool yi lu mel ne pick-up yi ñuy yor tamit ñoom ñëpp ci gasoil bi lañ aju gasoil bi daal oto bu ñëw fii nii ngir liggéey bi ñoom lañ ko fi indil bu ko defee nag yi nga xam ne nag dañu fi indi nga xam ne ku mel ne Samb moom daa indi oto boppam moom mooy lijjanti gasoil boobu loolu ko kenn yorelu ko gasoil moom waaye ñi nga xam ne moom gerte gi ak ngooñ mi rek leen tax a jóg moom loolu ñoom moom dañ leen jox gasoil bu ko defee bu dee camions yi 40 litres lañ leen jox par jour ak bu dee pick-up bi nag moom 10 litres 20 litres ndax ça dépend ci pick-up bi fi mu jëm daal waaw noonu daal lañ ko organisé te tamit maam ñi ngi ci santaat yàlla bu baax ndax boobu ba tey amuñ ci benn jafe-jafe tamit maam mi ngi dox ni mu war a doxee te 2000 litres te am nañ yaakaar ci ne suñu borom dina dogal mu yembal liggéey bi waaw ñi ngi ñaan suñu borom ñu tase ci ngërëmal sëriñ bi ak tawfeex sëriñ Tuubaa ci barke sëriñ Saliou jërëjëf wa kullan bima faaxal suhuru sihabil man taale yasultana wa yanhu ila al ahda suhuru sihabil man taale yasultana wa yanhu ila al ahda nga xam ne at mu ne fu ñu teg seen tànk nañ ko yokk déwén dafa am lomb bu la ko yàlla joxee mu nekk cër te ku ne man ko yor su la ko joxee da nga ci def sa kéem laay kàttan bul yem ci li nga man defal loo mënut li fi yaa ngi yem ci loo man rek amagoo sa jom des na dañuy bëgg def luñ mënut te tey santaat ñëpp nag soxna yeeg jiitu ci soxna Anta ak soxna Mbaye ak soxna Jatu ak góor yàlla fi nekk jiitu ñu suñ Mamour Sey sëñ Galas sëñ Abdoulaat ak sëñ Laat Ja ñoom ñëpp rek ñu toppaat seen ginnaaw te nosuwaat te amaat jom te li ciy def suñu alal ak suñu jom ak suñu ngor ak bëgg gu mat sëkk nag te bëgg googu dafa nekk ci ñoom moo tax luñ jéem day sotti. soxna si ñu ngi lay ziar bu baax. ñu ngi delloo ziar ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen baalu àq te di leen baal àq di ñaan suñu borom boo leen jéggal defal ñu tawfiix ak taysir saxaadata daara yi lépp lu ñuy wuti ci yoor di ñaan suñu borom boole ñu ko. alors organisation waañ bi naka la demee. organisation waañ bi moom mu ngi noonu. organisation bu ngeen gisee liggéey bi rek xam ne teg nañ ko fi ñu ko war a tegee waxtaanee nañ ko itam te gars yi ñu ngi ci góorgóorlu bu baax a baax a baax ndax defe naa ni boo wàccee ci tool yi rek ba dugg ci biir waañ wi di nga gis liggéey gi niñ ko tegee ci yoon ak ñu ciy taxawoo bu baax. ban heure ngeen xëy pour teg mbana yi ak yenn yi nga xamante ne mooy détails yi ngeen war a def ak marine yeeg soble yeeg yooyu noonu naka lay demee. daanaka ñun la veille démb ci guddi gi lañ tàmbali liggéey bi. waaw du démb ci guddi sax mën nañ ne depuis samedi ñu ngi fi ci wàccaayu liggéey bi ñu war a wàcce bâche yi ñu war a teeru gan yi pour bañ a yàggal lenn ci liggéey bi su ko defee démb vendredi bi ci guddi gi lañ daal di wal suñuy soble suñuy noq suñuy lépp war ko tegee ko côté nga xam ne buñ teelee xëy fajar gi dinañ mën a teel a pare liggéey bi gars yi mën a xéewul 5 heures du matin daal bañ jullee ba pare bañ jullee fajar ba pare daal tàmbali nañ togg bi. moo la dugal ci liggéeyal Serigne Saliou en tant que ndaw nekk jeune bàyyi lépp dëgmal sëñ bi ñëw fii nga xamante ni moom mooy Maodo Mouride 85 kilomètres après Xelkom fas yéene liggéeyal Serigne Saliou. loolu moom duñ jàppee ni suñu bopp la waaye ab change lañ koy jàppee ndaxte Serigne Saliou Mbacke moom ku ne xam na ni mooy tànnal ay taalibeem boppam loolu du suñu coobare Serigne Saliou Mbacke dañ koy dund bu baax te dañ koy yëg. daanaka ñun ci famille Mouride lañ bokk waaye dañoo ñëw rek daal di am yëg-yëg boo xamante ni si Serigne Saliou mënuñ la wax nii la demee moo tax bu ñu ñëwee première fois bu ñuy doog a dugg ci tool yi gis liggéeyu waañ wi amuñ luñ def lu dul mën ci adhéré ndax dañ fi gis Serigne Saliou fii ci waañ bi dañ ciy yëg Serigne Saliou moo tax ñu adhéré ci waañ wi noonu la demee.
sa mbokk ndaw ñi sa mbokk taalibe yi surtout soxna yi lan nga leen di dénk. di leen soññ rek di leen wax ne lii mënuñ am lu ko sudde te buñ fi ñëwee bu soobee yàlla dinañ ci gis yokkute bu baax de ñun de ñu ngi sant bu baax a baax ndax boobu ba léegi ab yokkute rek la ñuy gis ci liggéey bi ndax boo xoolee la ñu bàyyi bëri na ku jógee Dakar ba Maodo Murit yaakaar naa ne ab pas-pas rek moo la mën a dugal ci loolu ñu ngi ciy sant bu baax a baax sant nañ ci ñu ngi leen di soññaat bu baax suñu mbokk jigéen yi di soññaat suñu frères yi ñuy jéem a gëstu yenn yi parce que daf lay jàngal lu bëree ci àdduna te da ngay yëg sëñ bi bu baax a baax. alors liggéey bi ñu ko daan ànd ak soxna Mariama macha allah nekkoon jëwrin di def liggéey bu am solo doon def liggéey bu am solo ci daara ji yàlla suñu borom def li gën mu daal di ñuy jiitu ñu koy ñaanal yàlla yërëm ko xaare ko aljana. alors soxna Kene soxna Mariama ren bokkul ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñëw fii nga xam moom mooy Daaru Salaam Maodo Mouride te ñoo ko daan àndee d'abord yëg-yëg bi lan la ak lan nga ñu mën a wax ci soxna Mariama. waaw salaamaaleykum wa rahmatulah ba ñu ziyaaree mbokki taalibe yëpp. di ñaanalaat jàmm ñëpp di ko sàkku ci yéen rawatina suñ jëwriñ sëñ Abdou sëñ Mor Fall ak ndongo sëñ Saliou yëpp ak soxna Aïssatou Diagne suñ jëwriñ xanaa di fàttale ko soxna Mariama Ndour rek mi nga xam ne moom lañ doon ànd si liggéey bi sëñ Saliou bi mu nekkoon jëwriñu liggéey bi taxawoon ci taxawaay bu rafet am fu mu fekkoon liggéey bi jëlee ko fa yóbbu ko fu kawe njot ñu ñàkk ko nag yàlla suñ borom ñëw akub dogalam ñu ñàkk ko loolu moo neex yàlla waaye mu nekk lu ñu marqué nekk koo xam ne dootuñu ko fàtte waaw moo waraloon sax ren ji bi ñuy ñëw ñu def ay gilet di ci sàkku ñàpp ñu ñaanal soxna si yàlla suñu borom defal ko njéggal ak yërmande ak ndax bëggum bëggoon liggéey bi ak taxawaay bu am solo bu mu ci amoon ak ñun ñi nga xam ne ñoo di ay tuut tànk mu ñemeloo woon ñu dooleel ñu ci liggéey bi saa su ne mu ñuy soññ ba tax ñu mën cee am benn taxawaay bi lépp moom la ndax bu ñu ñemee ba heure bii rek soxna Mariama la ndax dafa nekkoon ko am pësteef te chaque jour ci pësteef googu ci la ñu doon woo di ñu ci xirtal liggéey bi nii la war a doxee nii lañ ko war a defee sooy nelaw guddi sax da lay yee ci liggéey bi ba tax na liggéey bi saa yu taxawee suñu xel day dem ci moom parce que day am loo xam ne daf ñuy manqué niñ ko doon àndee ak moom mu nekk loo xam ne du gaaw a dañ ci suñu xol du gaaw a dañ ci suñu xel ndax dañoo ñàkk koo xam ne daf ñoo jege woon lool mënuñoo wax ci moom mënuñoo sori ci moom ndax bu ñu waxee ci moom rek suñu xol day tooy ñu ko ñaanalaat njégal ak yërmande. jawriñ ña ngi lay ziar. waaw seex bi nax na ko jalika ñu ngi delloo ziar bu baax a baax. am na solo mu mel ni bi mooy sa première fois nga ñëw fi nga xam ne moom mooy Daaru Salaam Maodo Mouride lan mooy sabab. ñun Serigne Sall dañoo defal lépp xel comme dañ doon yem fii moom la ko waxee rek mooy suñ première année bu ñu ñëwee Daaru Salaam mu ñëwee ñu fekk fi ay ngëneel ak ay xéewal yoo xamante ne sunu kontaan ak suñu tolluwaay am na fu mu commencé mais wallaay lancé xamul fu mu yem ñu gis fi mbégte mu xam ak yokkute goo xam ne ñu ngi koy dund ci suñu biir xol ak mbégte murid gi dëgg daan wax dëgg yàlla ñu ngi koy dund Daaru Salaam bu baax a baax. ndigal la nekk si ndigal la ñuy tënku ndax ñu boo xoolee suñu mbokk taalibe bi bari xel comme la ñu yem waaye ñun nag si ginnaaw Sëñ Lam lan tënku lu mu digle rek ak lu mu wax rek ñun ñu ngi si ginnaawam ñun amuñu ak bëgg te amuñu ak bañ. waaw wax dëgg yàlla bu dul dara ñu wax ni sëñ bi moom yëppam dafa yaatu mais fii da ko gën a firndeel waaw ndax wax dëgg yàlla bu ñu neexoon yam xel kom ndax gëm naa ne li ñu daw xel kom fii mënoon nañ faa yem wala ñu dawaat nañ ko la tolloog Dakar ñëwaat fii bi ñu ñëw dañ ne ñun fan lañ doon jëm mais bi ñu ñëwee ndekete li ñu doon daw fekk sa fay bu ñu naan sëñ bi li mu sonn ku sonn jariñu lii tax ñu gëm ko. dëgg la nag mbokki taal bi ñu ngi naan fii daa sori waaye nag ñun moom xooluñu ak bëgg xooluñu ak bañ fa gën a sori tamit bu ñu fa yebaloon muy ndigal fa ñuy dem ndax ndigal la ñuy jëfee. sa diggante ak Serigne Saliou. ñun ay ndaw lañ woon amuñu woon dara mënuñu woon dara ñu jël lépp def ko Serigne Saliou doyloo ko ci lépp. Saliou moom wax dëgg Serigne Saliou moom lim ñu defal moom gis naan ko. keroog bi ñuy demee di ko ñaan suñuy soxla di ko bàkk yàlla xam ne teguñ ci weer ñuy gis loo xamante ne ak ay ngëneel ay feeñ yoo xam ne lii mu leer ñu sëñ bi la jaar ñëw ci ñun kon ñun amuñu ci lenn lu dul ñu woote fu mu ñu woo ñu wuy si ko. lim ñu defal moom ndax daara boo xoolee ba nu koy sos si juróom-benni nit la tollu woon ñu ñoo fii sëñ ko depuis 2016 ba 2024 nag yokkute am na fi ndax ba ñuy départ kenn sëñ Tuubaa doon départ chaque at di bokk ak ñoom sëñ Lam biis ñuy dem bu am bis dem ba ren jii ñaari bis la ñu andi. ñun dañoo jomb Serigne Saliou woote ñu tam taxaw di ko la ñu koy dégg fa ñu toog di ko dégg waaw loolu moom wax dëgg yàlla ñun sëñ bi dañoo defal lépp
ñun lu nu am Saliou dañu ko gënal. ban yëg-yëg ngay am boo duggee ci tool yi di liggéeyal Serigne Saliou. waa nee naa leen man ñaari événement laa am ci année bi benn bi Xelkom la beneen bi mooy Mbalem Touba mi ñaari événement yooyu nee naa leen tant que wër gaa mooy ko mais ak mët gi fu mu toll incha allah dinaa ko fekkee. waaw Serigne Saliou moom li ñu defal moom lépp mënuñu ko wax moom waaye nag gis nañu bu baax lim ñu defal ndax saa bu ndikkee yokku diggéen am kon ñu ngi siy sant Serigne bu baax. comme li ma ko wax rek sëñ bi moom daanaka wax na lépp bind na lépp avant muy dem ndax nee na woon jox li ma ndaw ñi ma def li sëñ Tuubaa defoon ci mag ñi kon loolu rek doon na misaal boo xoolee Xelkom gii ni mu yaatoo nii lépp nga xam ne sëñ bi defal na lépp ñàkk koo topp nag erreur mënu koo weesu waaw ku bëgg lu baax bëgg àgg fu kawe bëgg ñu dégg la fu sori jëlal li sëñ bi waxoon ak li sëñ Saliou toppoon nga topp ko nga xool ñun sëñ Saliou doon nañu lépp wan nañu lépp gis nañ lépp wan nañ ko ci zahir wan nañ ko ci baatin kon maanaam ñun instant dul topp ko jëfe ndigal topp ci li mu bëgg rek bëgguñu ko. waaw moom daal di gën a soñ rek suñu mbokki taalibe yi di gën a soñ tamit mbooleem kuy liggéeyal Serigne Saliou raw na Serigne Touba ndax daara bi moom macha allah sant yàlla ndax Serigne Saliou moo ko yoral boppam di ko doxal di sañ suñu mbokki taalibe yi tamit ñu gën a góorgóorlu te gën a xam liggéey bi ndax liggéey bi ñu bëri ñu ngi ñëw waaye xamuñu dégg liggéey bi ndax dégg liggéey bi mooy da nga war a tënku si ndigal topp ndigal bay ay tere. waaw xam nga tey jii nii dañ ne liggéeyal sëñ bi am na ay façon la ñii dañuy defe seen poos ñii seen doole lañ am kenn ku nekk fa nga mën ni ngay def ka am fukki dërëm ba ka am million lépp ci liggéey bi la tey jii ka joxe xaalis am ñëwul ak ki nga xam ne mu ngi ci tool bi di liggéey yëpp defe naa man ñëpp ñoom lañu mën a boole. ku ñuy bëgg nañu Serigne Saliou ku ñu bañ bàyyi ñoo ko Serigne Saliou ñun Serigne Saliou ñoo defal lépp kii dañ koo bëgg mu ñoo gën a lu nu mën a am parce que Serigne Saliou su may wax ci moom maanaam yëg-yëg gi may am ak xol bu tooy bi may àndal mënu ma ko expliquer. war na ñoo xam te nii ñu ngi ñëw Xelkom waaye xamuñu sarti Xelkom kon ñu ngi siy lancé appel ñuy sartoog ndigal yi ñu koy gën di xam di ko gën di jëfee. jërëjëf ngi ci waaw wax dëgg si yàlla dañ ne sëñ bi moom liggéeyam ku ko woote boo yokkul moom doo wàññeeku te tey xam naa boo defee lii ren bu déwénee boo delsee yaa ngi ci lu raw loola kon nag boo nekkee ci liggéey sëñ bi te yokku war ngaa xoolaat sa bopp bu sawee hilali ilal janna wa kulli wa maliza yaqini ilahi wa macha allah ba tey ñu ngi ci tool yi gis ngeen li nga xam mooy liggéey bu am solo bi nga xam ne mbokk yi taalibe yi ñu ngi koy liggéey ci mbàcc mi ci jéeri bi ci yóbbu ngooñ mi waaye jamono ji nii gaa yi ñu ngi ci forme waaw li nga xamante ni mooy li des ci tool yi comme ni ko sëñ Cheikh santaane ñu daal di liggéey bu set jaar yoon ñu ngi continuer nag ci forme jël li nga xamante ni moom mooy gerte yi desoon ci tool bi macha allah ci suñu weneen yaay booy soxna soo xamante ni wax dëgg yàlla soo ba tey mu ngi ciy def liggéey bu am solo dañ koy ñaan rek quelques minutes mu mën a siggi ñu waxtaan ñaari minutes rek par rapport ak li nga xam moom mooy liggéey bi alors yaay booy ñu ngi lay ziar. delloo ziar. dafa tawféex yi. sant yàlla. ñu ngi ci liggéey bi am ci péexte ak tawféex dikki ko liggéeyee na xol bu seddu guy am fierté di sant rek di liggéey rek tey sant lépp sëñ Saliou la lépp sëñ Saliou la ak waa këram ak taalibe yi fi mu toll nii bu ñu fi téye woon fii ba semaine tamit macha allah fierté lañ fiy tooge ndax lépp nag sëñ Saliou la ñu nekk ay dongoy sëñ Saliou muy suñu yaakaar tey ak ëllëg du ñu sonn du ñu tay du ñu xiif te du ñu mar. Maodo Mouride sori na 85 kilomètres après Xelkom ngeen. Maodo Mouride bu nekkoon 52 kilomètres après Xelkom dañ koy jaayante 52 laa la wax de xam nga 25 ma wax mais bu nekkoon 52 dañ koy jaayante ndax lépp sëñ Saliou lépp borom got ak mbuur borom njoowaan nga ca xay ga moo ñu ko jaral sëñ bi di leen ñaanal ci kaw ci kanam seen chaîne bii nii yal na gën a yokk comme ni sëñ Saliou yokkee taalibe mi ci kattanu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te xam nga nag temps bi fi mu toll ni tool bi moom boo xawee kii rek pour yow yaa ngi ñàkk te ñun bëgguñu ku ñu raw fii ku fi raw
bu am solo muy di for gerte yi ginnaaw liggéey bi ba ñuy yóbbu instant ñi ngi toll ci yóbbu li nga xam moom mooy ngooñ mi mais yéen bàyyi woo leen yéen a ngi ci tool yi di for gerte yi pour setal tool bi comme ni ko sëñ Cheikh Saliou santaane loolu it am na solo. macha allah bëgg tool bi set moo tax bëgguñu fi bàyyi benn pepp gerte bëgguñu fi bàyyi benn mbuus lépp dañu bëgg bu ñu fi jógee sëñ Saliou ki muy yebal bu ñëwee xolam day sedd comme ni xol sedd ñaanuñu yàlla bàyyi fi benn pepp ñaanuñu yàlla bàyyi fi benn mbuus lépp nag ci jëmmi sëñ Saliou. waaw man nag yàgg naa bëgg ñëw Xelcom waaye nag tey mooy doon sama bés bu njëkk ma ñëw fi. ah bii mooy sa première fois. sama première fois waaw sama mag yi nag ñoom ñoo fi am daal nag ñoom ñoo ma àndaale. waaw moo tax ma ñëw fi ren waaw. sa première fois nga ñëw Xelcom lan nga yëg. waaw wax dëgg yàlla yëg naa fi mbégte daal parce que bu may ñëw sax damaa sojoon waaye daa mel ni soj mi dafee wér ñu ñaan yàlla daal suñu borom defal képp ku fii ñëw daal li nga fi seen suñu borom defalul suuf sa njot ci daraja yéente bi waaw. ginnaaw bi ñu la jaaree ñu ngi lay bàyyi nga jox ñu sa première impression fii nga xamante ne moom mooy Darou Salam Maodo. Darou Salam waaw Darou Salam de moom wax dëgg yàlla dafa nekk foo xamante ne nii daanaka boo dee xool fi la liggéey bi ëppee waaw xëy na yoon wee neexul nag ba tax ñu bëri du ñu jàll si waaye daanaka rek liggéey bi fii la ëppee waaw. soo duggee si tool yi di liggéeyal Serigne Saliou lan nga yëg. ah yëg tawféex rek di yëg bànneex rek saa su ne waaw di liggéey te doo sonn sëñ bi moom boo koy liggéeyal da ngay liggéey rek te doo sonn waaw ndax saa boo nekkee ci liggéey bi sa xel dem ci ne sëñ bi laay liggéey rek da ngay gën a sawar waaw te moom ñun moom wax dëgg yàlla dañoo bëgg sëñ bi ba maara day taal yi waaw ba tax suñuy njaboot daanaka ñëpp mu ngi ci loxoy sëñ bi waaw suñuy njaboot daal daanaka ñëpp a ngi ci loxoy sëñ bi ndax bëgg bu ñu bëgg sëñ bi waaw ak bëgg bu ñu bëgg alxuraan waaw. jaar ak ñun daal lu du dara lu dul xëy na gis ci moom yàlla suñu borom rek waaw gis ci moom xëy na bëgg yàlla waaw lépp lu yàlla bëgg ci loolu la nekk lu mu bëggul nekku ca waaw loolu daal lañ gis ci moom ba tax wax dëgg yàlla waaw ñu jokk ci moom. fan nga jógee ñëw ci tool yi. maa ngi jógee Touba Toul. Touba Toul nga jógee. waaw macha allah ñu mbokk Touba Toul yëpp. waaw jaajëf ñu ngi lay jaajëfal bu baax. jërëjëf. macha allah am na solo. ah ñun sëñ Saliou daal dañ cee mënut a wax mais dañ kaa bëgg rek te loolu bëgg moom yàllaa koy def te sëñ Saliou moom dañ koo xas a bëgg ba pare waaw. lan ngay wax sa morom bi. ah ñu ne ci yoon bi rek ndax lii mooy dëgg ndax àdduna bi dafa jeex ba pare te liggéeyal yàlla ak liggéeyal sëñ Touba mooy dëgg te mooy yoon waaw dañuy jéem a góorgóorlu rek nekk ci yoon bu baax bi waaw. jërëjëf macha allah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi suñu mbokki bopp yi ñoo ngi siyaar ñëpp tey baalu àq ñëpp te di santaat Serigne Saliou suñu sang ba di ñaan yàlla suñu borom fayal ñu ko di ñaanal Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom ñi nga xam ne moo fi toog ab jataayam ak mbooleem rakkam yëpp noonu la ñuy ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha suñu borom dëgëral ko te kàttanal ko di ñaan ci barkeb Serigne Saliou mi nga xam ne lii lépp moom la fay bu suñu borom di fay mbindeef
yàlla nañu ko fayal fay bu gën a kawe njort ci barkeb Serigne Saliou kenn ku nekk xam na ne danoo jotoon ndigal fu ndigal jaree jub nag mu jóge fa tàbbi ci ñun waaye bala ñuy dugg foofu li ñuy jiital mooy sant mbooloo mi ci pas-pas bi ci jaayante gi ci dogu gi ngir jëfe ndigal loolu nga xam ne moom la ñu sëriñ bi jox te ñun de ay taalibe lañ te ay murit saadix tamit moom lañ fas yéenee doon ba faaw te kenn ku nekk xam na ne ci ñu yaakaar muy sëriñ Touba suñu yaakaar yi tey ak ëllëg li ko may lii mu am liggéeyal yàlla liggéeyal yonent bi te bi mu koy liggéeyal tamit bëggul woon dara ci boppam gëstuwul woon dara seenu bëgg rek la bëggoon moo tax suñu borom fay ko loo xam ne mbooleem koo xam ne sa bopp mu ngi jëm ci kambu ci kaw say tànk jëm ci suuf fay googu noonu mënoo koo am moom rek moo ko jagoo kon nag bu ñu doonee ak njabootam suñu borom dimbali ñu kàttanal ñu ba tawfeex bii ñu am ko war nañoo sant yàlla bu baax war nañoo góorgóorluwaat bu baax ci lii ñu am mooy lan ndax waxtu wii ak jamono jii ak lëndëm jii ñu bàyyi lépp te kenn ku nekk bàyyi sa kër tëj ko ngir lan jëfe ndigal sëriñ bi de daan na wax ne ndigal de heure bu la ko joxee na nga xam ne fay gaa nga fa kon na leen wér naññ ne li tax ngeen bàyyi seen lépp dëdd lépp ñëw ci barab bii lu fi waay fas sëriñ Saliou dina ko def ndax amul lenn luñ ci sikk sàkk bu yàggul rek ci ngóob mi biñ fiy ñëw jaar ci sëriñ bi ñu ànd ak suñu jëwriñ sëriñ Abdou mu yeesalaat ndigal li nga xam ne moo bàyyi ko woon ci sëriñ Saliou dal ci kawam mu indi ko ci barab bii biñ fiy ñëw ñetti woon na lool yoon yi xatoon na lool lëndëmoon na lool waaye ñun nan sant sëriñ bi ci moom bi ñu joxee ndigal ñu fiy ñëw yomb na ci ñun lii di muy ay jafe-jafe wala ay xat-xat moom de bu ko amoon day mel ne lu tax ban la ndax daan na xëyee fa ñuy xëyee di fi ñëw am ñetti fan ci yoon yi wala ñaari fan te du am yoon yu ñu jaar te tey jii ñooñu jaar ci yoon ba es dugg ci oto ba es di xëy loolu baax ak lu neex kon bu leen jaaxle bu leen ragal bu leen tiit ndax sëriñ bu matub sëriñ moo yëkkati ndigal jox ñu ko ñu koy ñaaral bu baax suñu borom dolli ko ak wér murit ñun de ki ñu am làmbatuwul yoon wi ñu teg tamit làmbatuwu ko waaye ñoo ngi leen di seeral ci jëmmam joojee fii de ku fi ñëw pas-pas boo fi indi na nga xam ne Serigne Touba faj na ko ndax fii àll bu sori la kenn ku nekk am foo jóge bàyyi koo fa te gis ngeen heure bi jot waxtu wi jot waaye soxlawul dara bi liggéey bi àggee noppi kenn doyulul waaye nag lim ñu joxoon dénkuñu ko sant ñu ko ñu taxawu ko ñu ànd ko ak yéen ñu woote ñëpp ñëw ndax liggéey bi ba ko sëriñ bi def di ñu ko jox dara ñu li ngeen xam ne yéen yéenay jëwriñ yi dañ leen see jiital waaye kenn ku nekk foo nekk da ngay jàpp ne yow rek yaa war a liggéey tool yi nga jël sa dërëm jël saw ñàkk jël sa kàttan boo xoolee jotaay bii ni mu mel nga xam ne Sëriñ Tuubaa rek ko yeyoo ay ndaw rek boo doon xool tey jii nii ñu fi am ay 60 ans wala nanga bëriwul waaye ñu bëgg soññee ci suñu biir ki ñuy liggéeyal nañ ko gën a gëstuwaat xam moom mooy kan xam ak bëggam xaru ca teg sa suñu tànk bu yàggu rek bu ñuy wax danañu barab bii jër nañu toog ba ci yàgg mu sol dàllam di dox waxul dugg oto de dana nga dox ba egsi fi fas ci li nga bëgg jaayante ko te suñu borom da koy def kon nag rawatina mu jox ñu ndigal ñuy xëy ci tool yi di bàcc sallaahu ñu ko commencé moo nañ koo àggale waaye bu ñu tuyaabaa ko yiw rek xam nga ni li fi nekk moo tax mu bëgg ñoo dimbali nañu ay ca kon murit nañ gën a góorgóorluwaat gën a takkuwaat te xam ne liggéeyal Sëriñ Tuubaa rek moo ñu fi dese jeex na ba pare te kenn ku nekk ci ñun bis boo wéy def Sëriñ Tuubaa mu lay fay bind ruus nañ ko doon jëfal kon ñoo ngi leen di sant ay ñaan Sëriñ Tuubaa kattan nañ ñu ba ni ñu dikkee ñëpp delloowaat ko loolu sedd bii lépp yëpp képp koo xam ne indi nga fi aajo nañ ko bëggee na ko Sëriñ Tuubaa fajaloo ne ndax barabu faju aajo la jàpp naa ne de ku xam digg barab bii ñu nekk
ak sëriñ bi nga xam ne tey jii moo ko sanc bi mu fiy ñëw ndigal rek moo ko fi indi te nee nañu kat na ngeen xam ne ndigal li ko fi indi woon moom la ñu jox ñun tamit ñu koy mottali kon nañ góorgóorlu bu baax gën a fonkaat liggéey bi gën a farluwaat ci jaamu yàlla te xam ne ki ñu topp yitteem mooy jublu suñu borom liggéeyal ko jàng alxuraan teg ci nit ñi ci yoonu siraatal mustaqim kon nag ku mel noonu ku koy roy na bàyyi xel fu mu teggi tànkam nga jéem a góorgóorlu teg fa sa tànk lu wax ji bëri ab soññee rek la sant nan nag sant mënta paase sant waaye daal bir nañu naññ ne barab bii nga xam ne ñun am nañ tawfeex di fi ñëw ah bëgg naa ñun ñëpp ñu xam ko te bis ni ko tey ñu commencé waat jëmale déwén ndax tawfeex la ñun tàbbi gi ñu fi tàbbi tawfeex la te bëgg nañ ci lool barkeb Serigne Saliou bëgg nañ ci nañ gën a góorgóorluwaat gën a farluwaat gën a takkuwaat te xam ne ndigal rek moo ñuy jariñ leneen jëriñu te ñun ñëpp ci am kenn ku nekk dina wéet waaye bis boo wéetee bi suñ Tuubaa ñëwee nga xam ne tey jii nii lañ ko doon defal du dara du tus jëfal ko rek moo fi nekk si ñëbbu ñoo ngi lay seeral ci mbooloo mii nga gis soxna yi gis nga leen ñoom ñëpp ñu nii góor yàlla yi toog kenn yënguwul len rek muy jëfal Serigne Touba waaye ndokk dañ ko génnul moom lii de keroog bi ko Serigne bi tànn di ko jiital wax ju rëy la wax ci moom fii ñu taxaw ak moom ndigal rek moo ñu may ñu ñëw taxawoon ak moom nii waaye jëmmi Serigne Cheikh moo fi taxaw ma bëgg ngeen xam loolu bu baax ñun nag bu la Serigne bi tànnalee lu mu oyof ci sa wet bàyyil xel lim la tànnal mooy lan bu waxee Serigne Cheikh a wax bu ñaanee Serigne Cheikh a ñaan bu ñu tëflee Serigne Cheikh a tëfli te man bir na man naññ ne lu mu ñaan Serigne Touba def ko waaw ndax ndigal mooy lépp caabi la bu ëppee du ubbi bu weesee du ubbi gaañi ñu leen di soññiwaat buñ jugee moom de moo ñu ko santoon Serigne Cheikh moo nañu buñ dee ñëw ci liggéey bi nan yor melokaan yoo xam ne ñun fii fekk li ñu mel nan ko mel tey tudd yàlla di sikkar bu ñuy dellu tamit nan ko def noonu suñ mbokki chauffeur yëpp ñuy sàkk ci ñoom ñu dal ndax guddi na waxtu bi jàpp naa ne oto yu may yi ci kanam tuuti ñu téye leen waaye nag jëwriñ dina ci ñëw dañ koy ubbil rek bay dara ñoo ngi leen di seeral ci suñu Tuubaa ñii ñu àndal seen toogaay bu sell bii ak nii ñu mel da nga leen di gis rek xam ne ay murit ci suñu Tuubaa la waaw lu ñu dara fëkk ñun leneen lu ñu fëkk mënuñ ñoo yóbbu sëriñ bi rek ñu fëkk yóbbu ñu te ñoo yay ñooy ñaan daal ci barkeb Serigne Saliou si ngëddu yàlla la sama borom sàmm ndax ñun dañoo nangu nit balaa mën a jariñu lan nangoo toppee nangoo déglu ndigal te nangu nan lan la waxoon nag lan lay waxaat rek li fekk yaa ngi nekk ci kanamu mbooloo mi du nangu dara lu la gaar du nangu dara lu dal ci sa kaw balaa dara ñëw ci sa kaw dina ñëw ci suñu kaw te bëri nañu naan dara du ñëw ci suñu kaw waaw suñu maam Cheikh liggéey bi rafet na suñu tollu yéen góor ñi jiite woon ci kanam ñoo ngi leen di sant ndax bëggoo leen dara gàllankooru ngir bëgg lépp jag waaw ngir bëgg lépp rafet sant nañ leen bu baax noppal ngeen suñu ëbb ci lépp waaw noppal ngeen ko ci lépp te lim nag ak njiitam noonu rek la war a mel nan gën a góorgóorluwaat gën a takkuwaat gën a farluwaat te xam ne len da nga ñuy jariñ bëggante soppante wóolante yal nañ tasante ndimbalul Serigne Saliou asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaar te am xol bu sedd ak njort la rafet ci ñëween wi ak taxaw gi te mu wóor ma ni ku ne la nga def la nga yéene sab xol moo ko ëpp waaye ndokk bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne yéene moo gën a gudd ajuwaayu jëf ndax nit boo bëggoon a jaama man ngaa yéene ni bëgg na maa jaama yàlla ba karamay deetu du ma ko may waaye boo ko bëggoon a def du sotti doo ko man waaye boo ko yéenee moytu la nga man suñu borom da lay fay ku bàyyi lañ tere lépp sëñ bi nag daa wax ci Jazbul Xulub ni wasaaroo ilal kifaax
dañu nit boo ko wooyee muy ñëw mu muy doxee rek ci ngay xamee dayob la mu bëgg ak na fam ko teg xam nga xaswatu Badar lay nett li ni keroog bi yonente bi alayhi salaatu wasalaam digle ni nañ dem xeexi Badar ku ne mu ni la yow mii da ngay faatu boo faatoo nag kii jël drapeau bi yow mii lii lay dal waaye bi ñuy dajeeg noonu yi ku ne da ngay daw mooy nit bu bëggee lam bëgg bu ci jubee na may waaji ci ngay xam ne bëgg na ko waaw wala déet nit la ko ñor buy daw buy dem day daw dañoo woote wande oto yi dañoo dugg ba yéeg ci kaw dañ koy bañ nag waaye xam nañ ne lu ñuy ter lañ xam nañ lañ jëm lu metti la waaye yéeg ab camion Dakar ba fii wala yéeg ci njibbët Dakar ba fii ñoo tëdd ci ron xayma yii poussière bi jàpp la ku ñu gis sax day jàpp ne xamuñu dara wala amuñu askan te wallaahi lu nit di am nañ ko waaye dañ ni almahabba yusmi wa yu'mi nit lim bëgg dëgg da ciy tëx ba ku la ciy yedd doo ko dégg da nga ciy gumba ba ayib ju ci nekk doo ko gis di fii nit ki melul noonu rek bëgg ko nit li nga bëgg da nga ciy war a gumba ba doo ci gis ayib da nga ciy war a tëx ba doo ci nangoo dégg leneen du loolu sant nañ bu baax ci wisi gi sëñ Saliou de yàlla na ko yàlla yokk leer dañoo waxoon ci daara ji ni ñëw ak tële du sax maanaam nit ki xamut amut doole mënut loolu du sax wa tilkal ayyaamu nudaawiluhaa bayna naasi nit day ñàkk dem ba yàgg ma am da ngay jàngal nit dem ba yàgg mu ëpp la xam-xam fokk nga mën nit di ko duma mu dem ba tey mu mën la di lu duma waaw loolu bu ko yoon mën a jiitu woon nu muy demee ñun de màgg nañ ba toll nii ñu toll amuñu benn jafe-jafe te lu ñu war a def ñun def nañ ñu ko moo tax sëriñ bi ni li sëriñ bi ne aslah taxaali yi bilartiyaal yi bii di yéeli bi lebukaay yi laataa ko sëñ Tuubaa ñaan la ko suñu borom defal te mooy irtiyaal mooy nga dëkk comme Mbuur man ñëw Dakar di fi wut liggéey wala nga dëkk Sénégal dem fu mel ne Canada di fi wut liggéey sëñ Tuubaa daa ñaan ci njabootam ne nañ toog fi ñuy toog te luñ bëgg mu sot ñëpp xam nañ loolu am na ci njabootam bii di yéeli bi lebukaay yi mooy na ñëpp defar te buñ jooy man moo tax biñ nekkee ci liggéey bi ba ma sañoon kenn du xiif kenn du mar kenn du tumuraanke ndax mën naa am te defar guy am sëñ Saliou moo ñu ne ku ne fa nga doge yoon wa fa nga koy waree xam nga bu njëkk ñu daan tërbiya dañ daan taxani wut néegi sàkket di yalwaan di sol ñun xamuñu loolu man néegi sàkket benn bi saa yalwaan ci kër ñu bëgg ma cee fanaan loolu dama ko ragal xamuñu ko mais nal nga doom nga yi xéewal ak teraanga fi yow te wàcc buñ mbàkke buñ tàggoog teraanga feneen ñun ci teraanga la ñuy yar ak ngor ak dimbalante moo tax ma xam ne nit ñi war nañu mën a ñëw liggéey si fii dugg ci oto yu baax ñu leen di toggal lekk yu baax te du teel a mag nga daan taxan ak yow am da ngeen ko am leer ma nañ gis ngeen seen kanam yu pëseer yii ak seen yére yu tilim yii moo gën ci yéen or barke Sëriñ Tuubaa xam nga xaswatu badrin dañoo wax ne fas ñu waroon xam nga fas du nit fuurit laa ba leen laa doon fuurit yooyu moo ëpp doole wàlliyu moo tax poussière bii lu riis la ci yéen ku ci amul liggéey wala nga am ci dara ëllëg mooy doon sa seede yow man xiyam te nag lii ma leen wax du dëgg xam nga Masaalikul Jinaan sëñ bi day wax yu doy waar ndax dane bàkkaar li koy takfiir muy li koy dindi raxas ba mu set xam nga bari na nit ñu bari bu ñëwee di la ñaanloo sëñ Cheikh nee na ñu bari dañuy ñëw di ma ñaanloo wërsëg may milliard ñaanloo ma nangam kañ mën na ko waaye nag nit nekkul ni lim lay ñaanloo nga koy may xam nga suñu borom bis set nga ñaan ko dara bëgg gi ñu bëgg moo tax dana wuyu de bu leen yaakaar ni wuyu waaye bu seet la nga bëgg waaye day seet la gën ci yow may la ko léegi-léegi da nga koy ñaan loo xam ne boo ko jotoon sa wërsëg gàtt léegi-léegi nga ñaan ko loo xam ne boo ko amoon mën ngaa def waaye bu bëggee fan yu gudd day am jàmm mooy xool dam la koy joxe ba loolu ba loolu lépp yi demee noonu kon moo tax leen nee na léegi-léegi nit day ñëw di ko ñaan loo naa ko damaa bëgg ay milliards bëgg ay nangam moo tax ñaan yi ñuy ñaan ci mbir yi duñ jàpp ni nanguwut yëpp a nangu ñaan yëpp a nangu wóor laa koy teg ndax nee na ñaan li muy jëriñ liggéeyal seen li muy jëriñ li ci gën a tuuti mooy xaale wërsëg wu yokk maanaam ñëwoon naa fi daaw dellu naa am naa oto ñëwoon naa daaw tukki naa am naa visa ñëwoon naa fi daaw am naa borom kër ñëwoon naa fi daaw am naa soxna liggéey bi li muy jëriñ looloo ci gën a tuuti waxit matun li kulli saalihin mutiya maanaam liggéeyal nitu yàlla ko nangoo topp yàlla nee nañ mooy tax ñu fóot lu ba nga seet wecc ci bàkkaar te jafe-jafe àdduna yu bari li koy waral bàkkaar rek tax waaye nit bu bàkkaaram seetee buntu wërsëgam ubbeeku ëllëg itam àjjana sa borom di fa dugal boroomi bàkkaar loo mën a def toj boo mën a def dala koy jéggal ba noppi door laa dugal àjjana mbokk nañ xam ne ñun ñii ñoo bokk ndax mbokk ñaar la
waru xotun waye ixwaanu ndóom yi moomun Sëñ Tuubaa dani nit ku nekk da ngaa war a am mbokk yooyu àndal waaye doo waxul mbokk ki nga bokkal ndey ak baay de waxul ki nga bokkal sant waxul ki nga bokkal dëkk waaye bokk dëgg mooy ixwaan ndóom yi moomun mooy koo xam ne yéen a bokk pas-pas bokk yéen ñun ñii bokk pas-pas moo ñu bàyyi fii ku ne bi ngay ñëw ci yéen ku bàyyi woon xel di nga fi am dara bari nañu bàyyi loo xam ne mënoon nañ caa am dara waaye nag suñu borom bu doon xul atu'allimuuna Allaaha bi diinikum alxuraan dañu ndax yéen ñii kenn dina ma wax ak baaxam nee na man yàlla mi leen bind asamaan ak suuf ku ne la sab xol xam naa ko la nga yéene xam naa ko boo doonee mag la ngay doon xam naa ko moo tax kenn du nax sa bopp nañ dëgmal sëñ bi dëggal te bañ a gestu dara danga la xool nag dana métti da nga tawat di nga am lu ne waaye bu ñëwee rek ñëw te demati te mën naa leen ko net di Cheikh Saliou Mbacké suñu sang bi fi mu jaar ci jafe lépp dama ne xalaat man bu may ñëw ci daara ci añ bi muy njëkk añe laax la boo xam ne sànqal si am na ñetti at ñu def ci faay loo xam ne sunguf la sunguf su weex sunguf lañ xuyal mu weex ñu def ko ci nga xam ne boo koy xéewloo da ngay gis yi ci dëkkut ci kaw loolu laa fi njëkk a xéewloo te booba sëñ bi dañuy yërëm day tuuri xéewal waaye xam ne lii moo ñuy jariñ xam ngeen li ma leen di yërëm kenn na ko may dajal ne la wàccal amul demal ca ngooñ ma demal ci gerte ga demal ca nangam ndax bu ñu lay fay ci yow rek lay doon moo tax mu ne yamunnuuna alayka an aslamu yéen da ngeen a yaakaar ni liñ leen digal ngeen koy def njariñ li ci man lay dellu si alxuraan ni déedéet qul laa tamunnu alayya islam balillaahi yamunnu alaykum yàlla ci boppam li ngeen def ku ne la nga def njariñ li ci yow lay dellu si ku ne nag mën naa ñëw ma naan la defal wala sëñ ma naan la defal waaye ku ne njariñ li ci yow lay dellu si sëñ Cheikh Amadou Mbacké bi mu mujjee ñëw fii ci liggéey bi mu ñu digal daa yor otoom dem ci àll ba di dajale nit ñi ñëw song mu dawaat demaat fee nit ñi song ci la door a wàcc ñëw Touba xel ko mooy bam ñuy yeewu wax waxam juré jooju naaf yi mu mujjee wàcc fee dama faa gis leeram muy jenn doomam mu ànd ak ñun di tibb ma gis ko ni ko sëñ bi xanaa kii di diw ma ne ma kañ ma ne ko sëñ bi yow kilifa nga toll yow ma ne ma li ngeen bëgg rek laa bëgg maa ngi dal ci àll ba ñoo bokk ci naaf yi ñu mujjee wut ay góor ak jigéen la ñu àndal ak i ndaw ak i mag te wóor nañu ni ku ne bëgg na gis nga nit ñaanal yàlla moom ab tabla te dara du ko wàññi dara sëñ seen waxoon na ni sëñ Tuubaa nee na ab jaam lu mu amut ci boromam dëkk koo laabit dañ ko ñaan fas alhu kas fa durra sama laafiya ñaan ko say jafe-jafe dañ ñaan ko nga am jàmm li nga bëgg dañ ñaanal ko njaboot gi yàlla xam ne ni yéen a ngi def loo xam ne dana law ba seen sët guddi na de te ñu bari lekkuñu waaye xam nañ ne ñetti fan yi ñeent yi du ñu wàññi dara dañ demee fa dëkk ëllëg luñ bëgg am ko dañ leen a woowoon wax leen ngeen wuy si ci doole wuy si ci alal wuy si ci xalaat wuy si ci lépp loolu ngeen wuy si nag sëñ bi rek leen di fay man de yéene naa leen loo xam ne te wóor na ma ni sama ñaan dina leen jariñ ndax li ma gën a bëgg ngeen def te liñ gën a bëgg tamit li sëñ bi def sëñ bi ñu woon ne na liggéey bi nañ ko tàmbali liggéey bi tey la mat leeral naa ko ne mat na fa inna husnal fi'li fii ikmaal yi tàmbali ñëpp ko man waaye àggale góor piire ko man tàmbali liggéey ñëpp ko man waaye dem ba mu àgg góor piire ko man liggéey bi jeex na tàkk damaa bëggoon rek comme buñ ñaanee ba noppi nag man de ba ma sañoon nag guddi gi dañ koy moytu comme itte ju far bala ngay dem na nga ñëw ñu ñaanal la waaye ba nga sañoon rek bu fajar gi wala ñu teel dem surtout ñu war oto yu mag yi ak jigéen ñi nga xam ne buñ wàccee daa am fu ñuy jëm loolu rek a tax ma bëggoon guddi gi buñ xëyee ñu teel a dem ginnaaw bu ñaan yi jiitoo koo xam nag dangaa am gàllankoor joo xam ne mënta ñàkk bañ a mënoo ñàkk bañ a dem ñu ñaanal la rek nga topp guddi gi sëñ Cheikh de moo ñu ne liggéey bi daa bëgg ñun ñu koy defal suñu bopp ba ñu jaxasoog état waaye dani waa Tasawuf dañoo wax ne ñoom ku jaxasoog ñoom seen yëf mën naa xajamal suñu mbir te lu ñu yor buñ ko sàmmee mën naa màgg ba mëdd seen yëf ki ma njëkk a aal oto ñetti oto la ma aal tey jii li ma aal mat na juróom-ñetti fukki oto yoo xam ne moo ci def la mu war a ànd la ci des te bi ma ko waxee sëñ bi dane moom kat la muy def yéen ñii ku ko ci mënoon di nga def lu ñu toll mu nga moo tax kon lam yéene dana ko am ñun ñii tamit liñ yéene danañ ko am sant nañ bu baax nañ ñaanal suñuy njaboot ñaanal suñuy sët ñaan ñu am taraanga joo xam ne du ñu dëdduloo sëriñ bi xut lii na waala yén nii kamala yaaman taala xam surakaay te mooy yàlla nag ñu jox xéewal yoo xam ne duñu beewloo lu tax ñu boddi suñuy mbokk te dañuy yokk ak mat yàlla nañu ko yàlla defal ci barkeb sëñ Tuubaa sant nañ bu baax dañoo sant ba xamuñu lu ñuy wax waaye sëñ bi moo nañu nañ leen ñaanal te jot lee ko suñuy kàddu cant ak ngërëm ci yéen
moo ne nañ leen jot suñuy kaddu yi ngërëm ak cant ci yéen. nee na nag na ngeen xam ni seytaane li ko gën a naqari mooy mbooloom xale yu dëgmal suñu borom xale yu jaamu yàlla moo gën a naqari seytaane. xam nga Iblis daa ñëw ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam ni ko daa ñëw ci yàlla ni ko damaa bëgg waxtaan ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam mu ne ko waaw mën naa laa may nga waxtaan ak moom de waaye bu ko fen bi mu ñëwee benn ko loo gën a bañ dana ko ndaw luy jaamu yàlla gis nga ndaw lu dëgmal yàlla ni mu naqaree seytaane yéen ñi dama leen ci wax rek boo solee yére bu rëy ñun la da ngaa bëgg paapaalu boo doon jigéen di muuru ñun am sax ñu ma dégg ñu naan jigéen buy muuru du am jëkkër xaw ma day tënc jëkkër yooyu wax yoo xam ne fenn laa asaasa la ki ko wax doo xam fu mu ko teg kon ngeen xam ne ay ndaw bu ñu jëmee ci yàlla seytaane lu nga dina ko jéem ñii dañuy def nangam wala nangam ku ne nangam waaye fii koo fa gis jàppale sa mbokk la kenn gën ci kenn maag yéen a yem sëñ Tuubaa mbaganaam ak daal la ma yem lépp barke la comme tifli lorom bii dafal la busra nga tàggoog lori dunya kasaaka oxra am na ku ne ma de sëriñ damaa ñaanal ko fi topp ma ne ko wóote naa suñu waajo de suñu waajo de dañ ne kum tofal lorom bii kum tifli lorom bii maanaam bu leen ne tëf tofal la busra nga am mbégte nga tàggoog lori dunya mooy nga tàggoog jafe-jafe yi àddina kasaaka oxra ba noppi tamit tàggoog jafe-jafe yi ëllëg moo tax gars yi nañ tàllal ñaan barke Sëriñ Tuubaa su leen si tan alhamdulillahi rabbil alamin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim wasluq bina najjal wa nasral najjal wa